dee wax ak njàmbaar ci bërëb bi ñu toll ci bis bii suma xel dana dem ci borom bis bi mu di Cheikh Abdoulaye Mbacke muy jëmm joo xam ne képp kum dajeel da nga topp ci moom boo na meeg bi mu di nit koo xam ne ni nga xam ne noonu la ko shaayir bu waxee wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada safar nit koo xam ne bu fi jógee ku ñëw gannaawam rek te amul seet da nga ne ah waa jële fii la jaaroon lii mooy jeexitam ba léegi waxtu woo duggee Tuubaa rek foo geesu da nga gis jeexitam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fi jaahiliyati xayrukum fi islam yi ki gën ci yéen te ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ci ba tey bu ngeen tuubee mooy ki ci man ki ci ëpp fulla ki ci ëpp fayda ki ci gën a dogu ki ci gën a mat ay jikko ki ci gën a bëgg lu baax Cheikh Abdoulaye Mbacke dafa defoon boppam murit boo xam ne dafa mel na yeneen murit yi jaay njureel bi ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur la nekkee nee na ko jur fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu def ko tool boo xam ne daf cee dang di bay ku ko jege mu soññ la muñ aw ŋàññ aw xas safu ko ku ko mere safu ko ci yoon yàlla yu mu nekk ak liggéeyal sëñ Touba te xamoon na ne liggéeyal sëñ Touba mooy njëriñal adduna ak alaxira ndax nit koo xam ne ku ko sopp rek bu yemal xiyaamee ba nga xam ne ñi texe rek la seen xar kanam di leer yu ko soppoon rek xar kanamam day leer rawatina kon ku ko liggéeyal daan waxtaan tuuti ci liggéeyal sëñ Touba ak nañ koy defee insha allah kon jàmbaar moom lu mu seq ak ay moromam rek dana ko jël wacc leen wala mu ëppale leen ca sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom tabaraka wa taala dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer ma dina xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo te man du ma xuloog buur du ma xuloog baadoola du ma xuloog mag du ma xuloog ndaw njëriñ yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay téye déggoo ba wax tax di xuloo te waat na ci yàlla ne du ma ko def ak kenn mer itam bu ngeen gisee ne jàppee ne mer naa déedéet damaa am lu ma naqari mer moom dara mënu ma koo tax a def lu may gis rek lu naqari yàlla lu ma mënta faj loolu it daf may naqari ngir la ma naqari yàlla dong waaye nag du tee danaa xam ne inna minal mujrimina muntaqimoona yàlla bi mu ko waxee boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul yàlla it bu la naqaree war ngaa mën a gàttal naqar wa yëgul fen man du ma mer du ma xuloo dama bëgg daal loolu leer leen